wal takfini asa jami al alamina wal takfihim azaya ya rabbi amin. xool loolu. waaw. yàlla nag ma fegal ayu ñëpp te fegal leen samaw ay yow yàlla sëñ bi kii nitu jàmm la. amuloo ay de. déedéet. wal takfini asa jami al alamin. waaw. fegal ma ayu mbooleem mbindee fi wal takfihim azaya ndigam am naa ko. azaya. ndigam am naa ko. yaa rabbi xool moo waxal boppam amin amin. yaa rabbi. ah yaa rabbi amin. ndeysaan. xanaa boobu ko wax amin newu fa. ndeysaan ndeysaan. am déet boobu ko wax amin newu fa de. su fa newoon mu bàyyi ko gars yi. wallaahi dëgg lu leer la lay wax. ndeysaan ndeysaan ndeysaan. wal takfini asa jami al alamina wal takfini asa ya rabbi amin. waaye lu tax xanaa kenn newu fa. yu bëri da ngay gis na ndeysaan ci wéetaay la koy waxee. wajal bina iya bina aafiya Touba ñëw na. projet baa bina iya. doggoon na ci projet bi. bina aafiya. oui. yajuruni ila xuyuri safiya. wajal defal bina iya samay tabax. tabax kay projet la chantier la. bina aafiya mu nekk bâtiment wu jàmm. bâtiment wu aafiya. bâtiment wu aafiya yoo xam ne yajuruni daf may xëccal ila xuyuri safiya jëmee ma ci tànneef yu sell ya. nga xam ne ñu baax rek ñooy dëkkee bâtiment yi. yu sell. waaw. kon projet bango waaw tabax dina am. waaw nit ñu dëkkee tabax bi dina am te nit ñu baax la ñuy doon. juruni ila xuyuri safiya merci beaucoup. wajal binaiya binaa ilmin wa amalin bi sunnati wa xilmi. fexeel ba tabax yi nekk tabaxu xam-xam. wa amalin bi sunna nekkal ba ñi fi dëkkee di dundee sunna. yaa ngi dégg. wa xilmi nekk nit ñu laabiir nit ñu accueillant. nit ñu laabiir nit ñu yaatu ñu accueillant. xel mi. nañ fi dëkkee waaw. ndeysaan. xoolal lii. xel mi. xilmi. lewet. wajal binaiya binaa al ihtidaai wal takfi anni kayda kulli zi ictidaai. ndeysaan. wajal yal na nga def yow yàlla binaiya samay tabax. binaa al ihtida mu nekk tabaxu gindiwukaay. wal takfi anni yal na nga ma fegal yow yàlla kayda kulli zi ictidaai pexim képp bépp tooñkat. bâtiment yi na nekk bâtiment wu ku fi dugg jub te képp kuy tooñ bu mu fi nekk. tooñ de baaxul. waaw tooñ baaxul. dëgg la. tooñ baaxul. wal takfini dahra aza shaytaani wa xisbihi lbaaxiina fi l awtaani. waaw. wal takfini yàlla nga ma fegal yow yàlla dahra ci jamono. waaw. aza shaytaani lorub shaytaane. waaw. wa xisbihi ak parti shaytaane albaaxiin ñiy tasaare fi l awtaani ci réew yi. shaytaane bu demut yebal na ay ndaw ñuy tas réew yi. dëgg la de. dëgg la de. waaw oui. ndeysaan. wal takfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifu sarian is yarid. ndeysaan. xoolal loolu xoolal wal takfi anni yàlla na nga dàq yàlla na nga ma dàqal yow yàlla. kulla shaxsin lam yurid bépp nit boo xam ne buggul jubluwut wajhaka sa jëmm yow yàlla. fasrifu yàlla na nga ko wëlbati sarian ci lu gaaw is yarid fu mu mënta rootee rek bu mu jublu ci man bu mu ñëw ci man. ku bëggut yàlla bu mu ñëw ci man. kon Sëñ Tuubaa daal ñi mu war a ñi muy àndal mooy ñi bëgg yàlla. ñu maanaam ñi muy àndal. waaw mooy ñim tàggat ñu bëgg projet bi. moom laa lay wax ni dëgg la. ñim tàggat bañ mokk ñu fexe bëgg projet bi ni mu ko bëggee ñooñu lay àndal. ndeysaan. dellul wal takfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrif wa sarian is yarid. sarian ci lu gaaw is yarid fu mu mënta rot na dem ku bëggut yàlla bul fi ñëw. ndeysaan. wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian xaysu an. wal tasrifan yal na nga wëlbati yow yàlla. waaw. jumlata ma yufsidu lépp luy yàq an yadi sama loxo. wa an daari lépp luy yàq sama kër sarian ci lu gaaw xaysu an fu mënta jublu. na génn kër gi. lépp képp ku bëgg a yàq sama kër na génn ci lu ma gaaw yow yàlla. wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu fi maanaam wa sabbitanhu bil hadi wa fi wal tudxili génneel ñi bon wal tudxilil muslihi dugaleel ñi baax. waaw génne ñi bon. dugal ñi baax. kon war may Tuubaa daal ndeke ñoom. seen liggéey bi am na solo. non am na solo. waaw génne ñi bon Tuubaa. wal tudxilil muslihi fi yadi. yal na waxul wal tudxili saalihi de. waaw. mais wal tudxilil muslihi. ndeysaan. muslih kay moo gën a for saalix. waaw.
maanaam dugalal ku baax daf na dugalal kuy baaxal kuy baaxal. kuy defer kon ku fa dëkk da nga war a defer ndeysaan leer la lay wax ndeysaan wal tudxilil muslihi fi yadi wa fi daari wa sabitanhu fi lhadi wa fi ndeysaan képp kuy defer dugal ko ci sama loxo dugal ko sama kër wa sabitanhu te saxal ko fi bil hadi ci daraja yónnent bi al wafi moom mii matal kóolare wala loolu dugalal Tuuba képp kuy defer yow yàlla te saxal ko fi ci daraja yónnent bi te Touba gépp di ay daara alquran dëgg la daara dëgg xam la waaw nangam dëgg la waaw dëgg la ndeysaan wa aalini wa aali man yuinuni wal takfini jumlata ma yuhinuni wa aalini yow yàlla yàlla na nga ma kowel wa alima wa aali man yuinuni yàlla na nga kowel képp ku may jàppale ci projet bi yàlla nañ ci duggaale waaye wal takfini yàlla na nga ma fegal yow yàlla jumlata ma yuhinuni lépp lu may tuutal yàlla na nga ma ferey maanaam fegal yow yàlla te kowel ma ñiy jàpp ci projet bi xoolal loolu yàlla nañ ci bokk amin waay wal takfini jumlata ma yuhinuni amin yaa rabbal alamin wa maskani sallim min al fujaari wamnun ala al ahli bi ma in jaari xam nga ñu ngi coow ndoxum Tuuba ndox mi day ñëw ndeysaan ndeysaan ñaan gi yàlla da koy nangu bii yëpp day dañ day ñëw waaw wa maskani sama dëkk bi sallim musal ko min al fujaari ci kàccoor yi wamnun ala al ahli te na nga may ñi fi dëkk bi ma in jaari ndox muy sërërër yi day ñëw est-ce que waay day ñëw maa ngi déglu El Hadji Mbacké yu fay mu joxe projet bu am solo ci Santhi Touba waaw ci Santhi Touba yi te loolu c'est important Serigne Touba Santhi la yor dëgg la te Santhi bi dafa tàggat nit ñu ko ciy jàppale mais am na solo woote bi am na solo dama ko seetaan ma ne am na solo daw na yaram sax ndax nag ñëpp kajuñ ci lu bare dëgg la te dëkk ba dëkku yërmande la comme ni mu ko waxee dëgg la kenn fayul ndox ndeysaan barkeelu bokkul ak Ndakaaru dafa cher léegi li ngay fayee boo ko participer sëñ bi waaye bu yàggee sëñ bi ndox mi sara dëgg la ah dëgg yàlla man ne ndox maa ngi ci facture 100 et quelques mille waaw fii moom macha allah wallahi yal na yàlla jàppale waaw fee nag bon gars yi te fee moom tubarkàlla bi ma in waaw léegi nag ku participer kon nañ jàppale wax dëgg yàlla sëñ bi day sotti ndax ñaan na ko wa maskani sallim min al fujaari wa amnun ahla bi ma in jaari xam nga nit yàlla du la may loo mën a defal sa bopp déedéet ndeysaan yàlla li nga mënul nga koy ñaan mu may la ko mais li nga mënal sa bopp dafa lay setal waj'alhu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minani muajjala waaw waj'alhu rabbi minanan muajjala waaw na nga ko def xéwal yu gaaw jaalibatan li minani muajjala yuy xëcc yoo xam ne it yi ci gannaaw maanaam yi gaaw day baax yi yéex day baax xam nga lépp du ñëwandoo waaye am lu ñëw am lu ci topp muajjala lil ajal muajjala lil ajal muajjala lil ajil ta'jil way na gaaw li gaaw ak lii yéex yëpp na baax mais ustaz rabbi minanan oui muajjala waaw jaalibatan li minani muajjala ndeysaan léegi nag mu ne yaa hayyu yaa qayyum léegi nag yaa hayyu yaa qayyum kun li mujib antal mujibu wal karimu wal qaribu yaa hayyu yaa qayyum kun li mujib antal mujibu wal karimu wal qaribu ilayka wahdaka qaratu min siwaka fa kun bi zaka qaidi ila hudaka wa li yakun rabbana waliyan wa nasir wa li jami' al muslimina ya basir wa kassiran khayrati hadha al balad amin nee na réew mii dëkk bii na yiw bi bari te day ñëw xam nga buñ ko yemali Touba neel Sénégal ndax projet de société la kon ñaan gi daf ko ñaanal suñu maam Ibrahim dafa ñaanaloon Makka waaw lu mu waxoon rabbi ij'al haza baladan avant muy nekk Makka baladan bi mu nekkee Makka mu ne rabbi ij'al haza al balada aminan ñaanu Ibrahim ga ca Makka mu ñaanal Sénégal moom itam fii lu leer la lay wax wa kassiran xayrati haza al balad wa risqahu wal takfihi an nakat na xéewal gi bari na musiba yi dem léegi tax bu màggal Tuubaa jotee kii am meew yóbbu oui kii am singom waaw wa kassiran xayrati haza al balad wa risqahu wal takfihi an nakat wal tasbitan fihi jamaatan tuqim salawatil xamsa daban ya hakim merci beaucoup jumaa jàng Serigne Touba mbooloo muy julli la bëgg waaw jumaa jàngoog jumaa jàngoog jumaa jàngoog ndeysaan jumaa jàngoog léegi nag na gaañu julli ji ju salawatul xamsa ndeysaan
asalawaat loolu la wax de wal tusbitan wal tusbitan fihi jamaatan tuqim salawaatil xamsi daban ya hakim Ndeysaan. julli juróom la de ndeysaan la ilaha illallah indi julli ji ci jàkka yi loolu Sëriñ Tuubaa wax salawaatul xams salawaatil xamsa daban ya hakim ban yaa hakim jumaa yaa ngi fa jumaa yi bëri nañ ndeysaan waaw nagaa ñi julli ji benn ngi Masaalikul nagaa ñi julli ji waay waaw Masaalikul ni jumaa jàngoo ndeysaan waaw juma jàngi jumaa jàngi moom laa la waxoon ne la kaay leen moom la wax ne kaay leen julli tabax jumaa gën a gaaw waaw moo gën a gaaw kon wal tusbitan fihi jamaatan tuqim salawaatil xamsa daban ya hakim ndeysaan daban toujours jàkka yaa ngi fees ndeysaan wa najjana min charri haza zaman wa charri xayrihi wa kulli fitan te yàlla te nga musal ñu ci ayu jamono ji kulli fitani wa charri xayrihi ak ayu leneen lu dul jamono ji wa kulli fitan ak bépp fitna yàlla nañ ci mucc waltaqina charra nasara wal yahuda wa charra iblisa wa kulli zi juhud fegal ñu ayu nasaraan yeeg yahud yi ak ayu iblis ak képp ku añaan waaw ba mu ñu jegee am déet waaw wal jinni wa dajjali wa sudani fi sharqi wal maghribi wal bidani wal biibaani waaw wal jinni wa dajjali wa sudani fi sharqi wal maghribi wal bidani waaw jinne yeeg dajjal yeeg yiy dox ci suuf ak ca sarxoog ca xar boog ñiy weex ak ñi ñuul yeeg ñëpp fegal ñu seen i aw ay yow yàlla wa sharra ma fi ardi turan wa sama min zahirin wa batini iktatama ayu lépp lu ci suuf ak lu ci asamaan ak ci zahir ak batin làqutu bëgg ñuy lor yàlla na ko luqati yow yàlla feeñal ko mu ne fan lu leer la lay wax iktatama fi zahir iktatama ay min al kitman waaw